TV Fallou TV Fallou. ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. bu leen fàtte bës tous cloche notification mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko. yaa wax naa ko fii ay at ne leen jaww ji nit ku buddeeku naaw ci picc yi ci kaw asamaan defatuñ la nawle. ñu ngi ak yéen tey ci kenn ci cadre yoonu murid yi kenn ci koo xam ne mën nañu wax ne dundam gépp ak ay jéegoom yëpp mi ngi ko def ci liggéeyal Serigne Touba mu doon ku ñu ràññee koo xam ne xëy na tudd aw turam rek doy na sëkk ci ne lu waaye xam ci Serigne Touba daanaka ci moom nga ko jànge di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fii ci Daarul Alimul Xabiir ci kër Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xam ne tey jii mooy takk ndeerab Serigne Dame Abdourahmane Lo ci góor. nee na bi nga xamee ne loolu am na tubaab yi nag ne léegi suñu yeboo léegi daal suñu pexe jeex na te mënuñu koo delloo di am gàcce ndax waxoon na ne rey nañu ko ba yóbbu ay bagage Sénégal waaw xam nga indi woon nañu fi bagage léegi nag loola teppiku nu di ko delloo Sénégal loolu maanaam dara jaru ko léegi nag benn xalaat la ñuy am na île bu nekk fële boo xam ne diggante Mayumba ak Kiilu la nekk boo weesoo Kabinda mooy di sëñ Moussa Ka naan Kabinda ñu naan ko yaay Kabinda am Kabinda waaw Kabinda ci Angola la nekk mu ngo Kabinda booba nag Mayumba la jóge demul Brazzaville Mayumba la jóge jëm Kiilu romb Kabinda Kabinda moom ci Angola la nekk léegi waaw bala ngay egg Kiilu nag ab île dafa nekk boo xam ne bi doomu aadama dëkku fa léegi nag kii Kabinda googu mooy Kabinda ci Angola la nekk ab cercle la xam nga ñooy dagg waaj a dagg ci Angola xam nga waaw Kiilu nag ma nga ca wetu Luanda Luanda mooy capitalu ak Angola Kiilu foofa la nekk bu jógee Mayumba nag da ngay romb Kabinda jëm Kiilu waaw Brazzaville moom da nga koy wàcc fële moom ma nga ca kaw mat na junniy kilomètre digganteem ak fii dégg nga léegi bi ñu ab île ne fa nag boo xam ne doomu aadama ne foofu gis nga sëñ Moussa xam nga day wax ne ay raba fa nekk rabi jinne te du rabi jinne ay rabi àll ñoo fa ne ndax jinne fu ne ña nga fa waaw fu ne ña nga fa foofa ay rabi àll rek dafa ne doomu aadama dafa newul ñu ne léegi nañ ko sànni foofu su ko defee rabi àll ya danañ ko lekk te foofu yi dara du ko fu mën a jëlee ndax du ay nit newu fa ba bato di fa dem déedéet ay rab yooyu dañuy lekkante ci seen biir nit newu fa ah booy egg rek ñu jëkkante la lekk la dañuy lekkante ñoom seen biir ay gaynde kii gorille ay rab yi fàdd sibaa rek waaw ndegment rek sibaa rek fa nekk ay ndegment rek fa nekk yuy lekk yàpp rek ñu daal di ne nag léegi nañ ko yóbbu foofa ndax ginnaaw bato du fa dem dara du fa dem bu fa xasee dugg du fa génn ñu sànni ko foofa buñ koy sànni ji it nañ ko booleeg waayam si sàmbalaw bi mii nga xam ne xam nga sàmbalaw bi àndul ak sëñ bi àndul ak sëñ bi ba muy dem ndax moo ci ñi ko duraloon la bokk ba te déwén sa nag 1896 dafa lekkaat impôt ba bi mu lekkaatee impôt bi nag la ko tubaab yi jàpp ne ko nag yow lay mënatoo koo am mu ki nga waxoon jàpp nañ ko yóbbu nañ ko léegi nag jamono yooyu tubaab yi boo lekkee seen xaalis duñ la tëj kaso soo dee kilifa dañ lay yóbbu ci résidence yi kër commandant yi ngay bale kër gi ak di tuuri poti chambre yi waaw ñuy lañ la war a fay nag ñu di ko jëlee ca loola ba at yi mat booba duñu bàyyi tëj ñi rek wàcc ko mu dem déedéet day fàkk mu fay 1896 nag bi mu lekki impôt bi ci lañ ko jàpp nag yóbbu ko Mayumba bokkul ak sëñ bi fu ñu ne bi sëñ bi ñu transféré sëñ bi ba yóbbu ko Mayumba
la ñu bokk booba ne foofa te moom it kër kumaanaa ba fay nekk di buuba ka bale ak tuur yi pot loolu mooy liggéeyam jamono yooyu nag li ñuy def sëñ bi mu bari ci lu mu fekke te jeexal na ñu ne léegi nañ ko booleeg sàmbalaw ba ndax bu fekkente ne bàyyi nañ ko mu dem ñibbi yëfa mat na bu demee day nettali yim nu daan def toroxal yeeg ak yooyu te loolu du baax waaw moo tax foofu képp lañ ko mas a booleeg moom ci àddina ñu ne nag lañ ko sànki bu ñu ko sànnee foofu moom dana génn àdduna sàmba it dana génn àdduna su ko defee lépp doxe fa tabbi géej kenn du nettali lim daan def André Dieliga ne ak yooru benn bis ci suba TV Fallou léppay lañu ko dugal ci gaal yu ndaw yooyu mook sambalaw be boole kooku capitaine bu ko sànni ba ñu demee ba ca île ba ñu sànni ko fa maanaam ab île la rek moom tur ba ab naa jéem a tudd ndax du nit niwu fa amulu tur léegi ñu dal di koy yóbbu foofa bi nga xamee ne dem nañu nee na André Dieliga may nettali nee na bi nga xamee ne dem nañu ci boori 4 heures 5 heures laa ko gis fi ñu ko daan teg mu ne TV Fallou léppay leer mu delsi ba nekk foofu nee na man mii ci ñi dawoon di nettali commandant ba ne kañ sànni yoon ko dikkati na nee na ci laa bokk nee na commandant bi ne loolu amul nañ ma seetali kii ko sànni ji woon nee na kooku dellusiwul egseegul waaw egseegul waaw mi ngi ci yoon wi di ñëw nee na bi mu egsiwul ñu daal di koy wax ne ko ñëwul mu ne kon nañ ko bàyyi te bu ñëwee buñ ko wax dara nee na ca suba ga ñëw na ci guddi gi waaye guddi na ba ñëwul ci commandant bi di ko wax dara ca suba ga mu xëy si commandant bi ne ko waaw na nga def ak waaja mu ne ko koo kay jeex na c'est fini mbiram kay jeex na ndax ban koy sànni rek rab yaa nga wuti ko koo kay moom leneen la ñuy wax mu ne ko déedéet 4 heures 5 diggante 4 heures 5 heures daal fii la ko fekk ci dëkk bi mu ne déedéet nee na Samba ñu daal di woo Samba nag laaj ko mu ne biñ fi jógee 6 heures de matin noo nga egg foofa 2 heures de matin ci bëccëg bi ñu eggee ñu daal leen di sànni dem nee na bi ñu leen sànnee ak yaari gaal yi sëñ bi fu mu dem yóbbu bagage moom dégg nga ak yaari gaal yi sëñ bi nee na sëñ bi daal di lal ab der daal di kàbbar di julli tisbaar ba noppi di julli rekk nag di julli ba 4 heures jot mu julli tàkkusaan lépp nee na maa ngi ne wopp ci gannaawam bi mu jullee tàkkusaan ba noppi dal ne ma Samba dal di ree nee ma ne ko sëñ bi fii du barabu ree de nee mu ne ma xam nga ne Samba day fii musée su fee indi nit ku mucc nee ma ne ko man de yow rek laa yaakaar mu ne ma déet bul ma yaakaaral yàlla mooy kii musli waaye yàlla dogal na nun de daanu mucc Samba xam nga lu ma ree jàppee ba may ree Samba nee ma ne ko la moom xaw ma ko mu ne ko da ngay seet ba nekkee Jolof ni mu gën a yaatoo der bii nu bokk nu bokk xaj ci der bi te dangaa waxoon ne xajoog man ci Jolof loolu moo ma tax di ree mu ne ko doole di damaa dofoon rek di ko wax waaye man yow rek laa yaakaar
nee na sëriñ bi daal di jël jàpp gaal gi daal ko ruug ci loxob nday jooram jël geneen gaal gi roof ko ci loxob càmmoy bi daal ne ko fabal der bi taxañ ko te war ci sama gannaaw nee na mu taxaw mu ne ko boo warul damay dem naa ko fii ay at ndeneen jaww ji nit ku buddeeku naaw ci picc yi ci kaw asamaan defatuñ la nawle jël geneen gaal gi roof ko ci loxob càmmoy bi daal ne ko fabal der bi taxañ ko te war ci sama gannaaw nee na mu taxaw mu ne ko boo warul damay dem nee na ma daal di war mu ne ma nag boo waree bul xool nee na bi ma waree xam nga boobu nekkagul murit bi ma waree riir mi ma dégg tax ma xool benn bët bi ne bu ma xool ñaar yëpp ndax kon damay gumba waaye ma xool benn bët bi daal di tapp pat yuri ko nu egsi xam nga ci pat la dee nu fi jóge bi mu egsee nag la jébbalu nag ci sëñ bi nee na bi loolu amee nag ci la ñu dal di xalaat ne léegi daal suñ yeboon ñu yóbbu ko Madagascar ndax dellu Sénégal moom du ko def desu ko def léegi dañ ko yóbbu Madagascar ndax nit la dana dem fa faatu waaye Sénégal moom duñ ko dellu ñu daal di xalaat noonu que ne léegi nañ ko yóbbu Madagascar ginnaaw bi nag conseil privé daal di daje daal di wax ne waaw fii mu ne bu ngeen lim leen la jëlee bu ngeen ko bëggee yóbbu Madagascar mu bañ nu ngeen di def te ngeen ko bàyyi mu dem Sénégal may ko liberté provisoire bu defee rek njaaxum ngeen jàpp ko. TV Fallou ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. te bu leen fàtte ba tous cloche notification mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.